Sup? What up, guys? What up, guys? What's up, everybody? Sama guy. And before going further, allow me to introduce myself again. I go by the name of Malachon, and I'm from Senegal, West Africa, Rio City, Dekuma Kumbalamba, Summertown. You go my PUBG, Ibrahim Ndaw, Mustafa Mane, Dagoud from Belgium, Abakar Diallo from Russia, his elder Ismail Diallo. You go my Amadou Dam Diagne, sama série Kuma Mane Ñeme Salon. You go my Ndey Cheikh fële ca Paris ak jëkkëram bëgg Sonko te boole ñu ko ak dara. You go my waa Pastef waa diaspora di ko may ñëpp. Bon sama gars, je vais parler des gens qui m'ont interpellé pour que je parle de l'inondation, tu vois. Mais voilà, bon, damay wax ci Seigne Moustapha Sy, la sortie qu'il a faite, dénonçant le troisième mandat de Macky Sall, que je salue, cette sortie, parce que tey jii mooy li may wax Sénégal bu dee 16 millions d'habitants, 4 millions yi ay Mouride lañ, 7 millions yi ay Tidiane, 2 millions yi ay Niassène. Donc ces marabouts-là, ils ont leur mot à dire. Ils ne doivent pas se taire. Voilà, ils ne doivent pas être, ils ne doivent pas accepter d'être aveuglés par le gouvernement, tu vois. Parce que tey jii bu sëñ Moustapha waxee dafa war a wax, tey jii bu sëñ Mountakha waxee dañu war a wax, parce que mais ñi ne ci parti yi seeni taalibe lañ. Donc man je vais pas dire naan sëriñ yi c'est des êtres simples comme tout le monde, comme disait l'autre, du ma ko wax. Les marabouts ils ont leur mot à dire. Tey jii marabouts yi ku ñu bëgg a daaneel ci biim réew dañ lay daaneel. Sëñ Mountakha bu xëyoon tey joxe ndogal ne bu kenn votel Macky Sall, tu vois, loolu la Macky Sall ragal moo tax ñuy jaamu waa Touba. Tey jii bu Moustapha Sy waxee ne bu kenn votel Macky Sall, Moustapha Sy dindi bañ ko votel, wala Tidiane tey jii sëñ Mansour wax ko, tey jii dañ koy yëg. Donc ñooñu c'est pas des êtres simples, ils ont leur mot à dire. Donc su ma gisee ku mel ni sëñ Moustapha Sy mu wax damay kontaan ndax ba ngeen ko war a def dafa yàgg parce que ñooñu sëñ ñooy dinañ yàgg aveuglé. Nga organiser sa daayira wala nga organiser sa màggal wala sa dara ñu jox la ay mallette jox la lépp nga def ne dëkk bi ça va bien pendant ce temps talibé yi xamoo nañu def ba rallier biir Touba wala talibé yi xamoo nañu def ba ñëw prix Tivaouane talibé yi bu ñu ñibbee xamoo yan problème la ñuy jànkoonteel. Donc man je préfère seen ñooyu wax que ñu xaar ay député, tu vois, parce que député yi waxuñu dëkk boo xam ne député yi waxuñu ñi nga xam ne tey ñoom lañ jox cër wékkaleen suñuy kàddu wékkaleen tey ñu tete ñu si diine, tu vois. Donc ñooñu war nañu wax te bu ñuy wax tamit war nañoo wax ci politique. Suñu waxee dañu war a wax, suñu waxul dañu war a wax, suñu waxul dañu war a wax. Parce que tey jii ñu wax que ñu ñàkk ko wax seen mot dafa am doole ci société bi. ñu wax que ñàkk ko wax tey jii les guides religieux ils sont incontournables au Sénégal. Ku ñu xeex nga am problème loolu la état bi xam moo tey jii ñuy masla wala ñuy def ay yenn affaires yi. Donc da leen wax ngir yàlla parce que tey jii kat kaddu dafa rafle, kaddu moo rafle. Bu ñu demee ba tey jii maanaam magistrat yi jaay seen ngor, colonel yi jaay seen ngor, fi justice bi moomatul boppam. Président bee ne ci kaw wala ministère de l'intérieur di leen def loolu xam ne tey ñoom seen bopp bëgguñu ko def kaddu yooyu yëpp rafle. Ay waay yàlla ngir yàlla yéen guides religieux yi da leen ñu waxal parce que vous n'avez rien à perdre. Yéen état mënu leen xeex parce que talibé yi ñoo di leen jàppale, mais seen talibé yooyu noonu tey jii ñoom bu ñu sonnee ñu leen di jàppale. Tey jii nga man waxal ci taw bi waxal ci inondation bi du ma ciy wax. La plus grande sensibilisation maanaam plus grande publicité pour sensibiliser nit ñi mais mooy inondation yi. Foo génn mi ngi tooy, foo génn ñi ngi patauger. Lu ma ciy wax le Sénégalais aime souffrir, on aime souffrir parce que ki la teg loolu noonu mooy Macky Sall. Daaw ba mu nekkee mbënd taw Kër Massar ñëwoon na fa xool leen nii ak nii ba taw bi wàccee demaat na faalewu leen mu tawaat ren ngeen di pleurnicher waa Kër Mbaye Fall ñu ngay pleurnicher naan route nationale bi ndox mi fi lay jaar nii. Mais dama la maire ya fa nekk yéen leen fekk c'est des maires inexistants. Maire yi tey jii beneen lañ fay ñëw mais jëlee leen fa da ngeen war a raxas Sénégal ngeen war a raxas ci kaw ba ci suuf ci Macky Sall ba ci suuf ñi ñëpp ngeen war a raxas parce que maire yi tey jii yéen inondation ñoom duñ ko dund tu vois. Donc tey jii campagne de sensibilisation bi naan jël leen seen i carte ngeen voté nii dama ne ndox mbënd mi rek sensibilisation la. Nit ki lu mu lay sensibiliser day fekk sa yow doo ko gis mais yow boo génnee gis mbënd mi mais xam nga ne kon yow ñi la teg lii waruñ fi toog. Yow mbënd mi ngi naan laan dama jëli sa carte mbënd mi ngi naan laan tey jii bul voté waa APR ndax ñi pendant 8 ans 9 ans ñu ngi fi defuñu dara 12 ans ñu ngi fi defuñu fi dara ba pare di jéem a troisième mandat bu ñuy jéem a lax donc dama la lii bu doon épreuve bu bac élection locale yi mooy anticipé bi dem leen jëli seen carte ngeen jëli fi ñu leen dundal yi. Lu tax depuis avant 1960 ba léegi nii bu tawee ngeen war a teg ay xeer pour jéggi. Lu tax depuis 1960 bu tawee ñuy vider seen i fosse muy jaar nii parce que am ngeen sa problème mu manque seen i douche amu leen 30 millions leen jëlee camion bi lu tax ngeen war a dund ay courant yu coupé lu tax ngeen di dund loolu chaque jour ngeen bëgg ni leen sensibiliser mais ceux qui doivent vous sensibiliser yéen saa wala ni yow da nga koy teg bët ba pare ñeen ko teg ñi ngi fii yéen a faloon ñooñu mais da ngeen di fal nit ba pare ragal ko Macky Sall fal ngeen ko pour une mission bien déterminée defu ko mais daaxal leen ko mais man dama fekk naan jël leen seen carte ngeen voté nii non kaddu ma la coow mën naa koy def noonu rek mais yow boo amee xel tuuti li lay sensibiliser mi ngi sa buntu kër ndax boo génnee sa kër da ngay jéggi ay ndox puc partagé boo demee marché yi salté goo xam ni muy marché Tëngéej mësul set Tëngéej canal gi mësul set maire bu ñu fal Tëngéej looy wax boo defaree canal gi pour yow
pare nga ci sa mission pare na parce que yow loolu nga séq waa commune Tëngéej defar naa canal gi sa Tëngéej canal kese fi am te li nekk Tëngéej moo nekk Pikine moo nekk fépp donc la meilleure façon ñu sensibiliser dëgg la jël leen seen i carte mais yéen tamit ngeen yeew boo leen génne ngeen xool li ngeen di dund benn moment dañ naan yéen vous jamais souffrir te souffrance boobu yéen rek ci war a mën a dindi yéen ci war a mën a tey ji dindi seen bopp sama gars yi maa ngi jégalu fekkee carte gi dafa dëgër maa ngi bëggee ñëpp di wax guide religieux yi vous n'êtes pas des êtres simples vous nous êtes trop chers on vous aime trop te dañ am seen kàddu dafa am si ñun lu muy def donc da leen wax parce que député yi waxtuñu kàddu moo rafet Sénégal yéen nag fekkee da ngeen toog ñu leen di lëre di leen nax ak yooyu noonu le Sénégal va très mal donc suñu Moustapha li nga wax ni Moustapha Sy kontaan naa ci trop dégg naa ci trop il leurre la population seen fidèles yi ñu ngi bëgg a dee lu ne la ñuy daj pour génn ci jaajëf